waa nijaay yow ci soo ba tey yaa ngi génne ay feuille di xool ba jàmm la. jàmm la kay ndumbe jàmm la sama ulcère bi laa commencé waat sentir moo tax may seet sama kayit yi ma docteur Fall bindaloon. yow nijaay tàmm nga bu weeru koor jotee nga sulli fi ay feebar ba doo woor. te tëjal ma sa làmmiñ yow ndumbe toogal sa biir néeg rek te noppi yow yaa gën a xam ni damaa amee ulcère ba pare nga bëgg ma woor fanweeri fan fii di dee yow ma takk la ci fratas yàlla ak sunnas Muhammad gënoo ma gëm yàlla dee man kayit yi may seet sax laa gisut man yow jaaxaloo ma de man suñu borom mi timm moom laa xamul nu ma koy def moo tax may seet kayit yi pour wan ko ni dama feebar su ma gisoon kayit gi ba tàllal ko nii mu liiral ko boppam xam ne Alaaji Suluxu Njaay dafa amee ulcère mënul woor rek sama jaan wàcc bu boobaa dinaa mën a wori sans précipitation ni intercalation. góor gi Suluxu loolu moom yomb na di. allo waaw may boy na nga def numbe dafa dem marché moo tax ma woo la dafa am dil bu ma bëgg nga doxal ma soo ko defee ni ma ko bëggee dina la jox fukki junni waaw 50 000 francs laa lay jox dil bi nii rek la bu 3 heures jotee damay daanu feebar sama jabar su la woowee rek ne ko yaay sama docteur soo ñëwee rek soo ma diagnostiqué ba pare soo ma xoolee rek ne ko damaa amee ulcère mënumaa woor xoolal may boy su dil bi jàllee comme ni ma ko bëggee dinaa ci yokk juróomi junni muy 75 000 francs ok boy naa la xaar de waaw ba ci kanam. Aïe mon ulcère oui sama ulcère bi cette fois je vais mourir Ndoumbé ça pique fort Ndoumbé dafay jam aïe oui uy. waa nijaay mbaa jàmm la. nijaay xaaral ma woo ambulance. bul fi woo ambulance de am naa sama docteur bopp jëlal sama téléphone nga woo sama docteur deewaguma dinaa ko xaar ba mu ñëw. ay waay suluxu